parce que suñu première action dañ ko defoon danaka sédélé li nga xamantene mom moy jumtukaay yi produit ñu sédélé ko association de femmes bi ak association de jeunes ñom ñu joxé ko ci place publique manam jaaru jeer yek marché yek grand place ben action bi ñu jël ay kit yo xamantene ni dañ ci doon def eau de javel def ci gel main def ci gel alcoolique n'est-ce pas jox ko population yi benen bi nga xamantene président de la république def na yafa yu reuy yoy manam sédélé population yi daré alimentaire gis nañu am na population yu déssol ñu fexé nañ ba accompagner leen jox leen ay daré alimentaire tay nak gis nañu ne fièvre bi nam ñepp lay dal mais gis nañu ne jeune yi ñom ñoko yobul sen wajur parce que ñom ñoo du pop wajur bi mëna pop mais xalé bi mëna ko yobul té buñu na xalé yaakaar na né école yi ñoo tax ñu wax élève ba tax na mo tax ñu né dañu jël li nga xamantene mom mo jumtu kay yi jaglél ko élève yi n'est-ce pas ñom dinañ gëna mëna fagu ci jangoro bi pour mëna protéger sen